Waaw, mbokki téléspectateurs yi, comme niñ ko waxee rek, yaakaar naa ni ñoo ngi fii ci Kër Marème Benk. Mu amoon ay ndaw yoo xam ni dañu fas yéene woon jël gaal gi pour dem Espagne. Ñu nekk ci ak kenn koo xam ni bokkoo na ci ñi nga xam ni ñoom ñoo doon dem. Ñu laaj ko rek exact mu expliquer ñu situation bi naka la demee. Situation bi ni mu demee, dama buggoon dem clandestin kii nii yoon Espagne bi. C' est là bokkoon si benn groupe. Léegi am ku ma contacté, mu ne ma ndax bëgg nga dem, ma ne ko waaw. Si la ma jëlee PV ñu waxtaan si lu yàgg. Le jour dimanche la ñëw sama gaal, ma auberge ko lundi ñu xëy ñu ànd. Seetu waa ji bañ jugee foofu noonu waa bañ demee fële nu toll sax 50 lañ dem. Kon yow daa am ku la booleeg waa ji. Waa ji ku ma boole moom groupe WhatsApp lañ bokk. Groupe WhatsApp ngeen bokk. Fa lañ xamante wee. Léegi si la ko waxee moom mu ñëw. Na ma fekk sama gaale fekk moom daa ñeneen ñu waroon jëli léegi ñoo ñu waroon jëli jotalee ma ne ko léegi ñëw nga yenu sama kër boo yenu sama kër après boo xëyee ñu dem si la xëyee moom mu dem si lañ xëyee ànd maag moom ñu dem ba foofu. Ngeen dem ba fan 50 mais fi ñu auberge woon foofu noonu xawma nu mu tudd mais benn entreprise la nii rek bañ demee foofu noonu man ma verse moom mu ne moom aysam yor ko ndax daa am keneen ko waroon envoyé pour wéef. Kon ci entreprise biñ leen hébergé woon biñ leen dalaloon foofu nga verse yow sa xaalis. Su la verse waa ji sama xaalis. Ñaata nga verse waa ji. Waa ji maa ngi ko verse woon 350. 350. Après laa ko dogu wéef génne 30 000. 30 000. Maanaam mu nekk kon 380 000. Oui. Mu nekk 380 000. Moom tamit bañ ko laajee mu ne moom daa am kenn ko war a wéef te kooku nu wéef ko léegi foog mu jugee. Foog mu jóge foofu dem ma ne ko léegi demal moom si la quitté foofu noonu dem mu dem tontoom nekku fi affaire yooyu noonu ma ne ko léegi da ngay ñibbi dem sama kër nga fa naan fa léegi boo fa naan sama kër après boo xëyee nga dem Cambodge jëli sa xaalis boo paree nga ñëw. Léegi si la ko boolee sama rakk mu tegtal ko mu ñëw sama kër mu fanaan fi si la ñëwee après moom si la versé xaalisam. Si lañ nekkee foofu tamit quelque temps après ñu jógewaat foofu noonu ñu demaat beneen kër. Mais waa entreprise moom xamuñu woon lan lañ fay def moom. Maam entreprise bi ñu leen dalal ñoom xamuñu exact lan moo leen tax a jóg. Juste da ngeen fa joxe woon lié de. Dañ fa ñëw pour dajal nii rek. Mais dañoo doon déclaré comme ay baykat affaire bi. Comme ay baykat lañ leen déclaré. Si lañ jógee foofu demaat feneen. Ngeen demaat fan. Foofu moom bërëb moom ñëw tax moom. Ndax si même endroit même lieu bi la rek. Dañoo jóg dox ay 23 heures. 0 heure yoo ñu jox ñu dugg foo dem mi pour ñoom nag 0 la ñuy dem. Entreprise bi ngeen biñ leen yóbboon ban côté la nekkee. Foofu daal xam naa ko de mais 50 daal lañ ko mais ci 50 la côté 50 la mais da ngay dugg ci biir. Da ngay dugg ci biir. Boo duggee foofu tamit loolu foofu ak fenn sorantewul noonu. D' accord léegi bi ngeen tasee foofu ba fay ba pare lan moo leen indi ba fii. Bañ jugee foofu noonu foofu dañu doon def panique di def ay bruit ñu jëlee ñu fi indiwaat ñu fii nii. Indi leen fan. Parce que indi ñu fii nii. Fii ci Kër Marème Benk. Kër Marème Benk waaw. Ñu indi leen Kër Marème Benk. Léegi kon gaal gi Kër Marème Benk la déparé. Waaw. Yéen bi ngeen di ñëw Kër Marème Benk da ngeen fi fekk ñeneen ñoo xam ni dañ taxoon di leen xaar wala gaal gi daa am ñeneen ñu jële feneen indi leen fi pour yab leen yóbbu. Bu ñu jugee foofu dañoo jël benn oto 7 place. Waaw. Yor naa immatriculation benn oto bi sax. Parce que man ba may ñëw foofu noonu daa xooy àll si laa jëlee numéro téléphone immatriculation oto bi envoyé ko sama rakk. Ba may versé tamit jëloon naa vidéo waa ji envoyé ko sama rakk pour encadré. Maanaam waa ji nga xam ni moom moo la yóbbu woon. Moom ma yóbboon. Waaw immatriculation oto laa yóbbu. Laa ko envoyé sama rakk bi. Pour encadré bu dara amee ndax waxoon naa maa ngi def woon xawma ko. Bu ma dara dale xool sa WhatsApp rek loo gis nga xam ne loolu. Ba ma demee si laa jëlee vidéo boobu envoyé ko ko. Ba ñëwee fii nii nag toog nañ fi lu yàgg. Léegi nag si nañ déparé dem si ay 23h00 yooyu noonu. Bañ tamit si kii nu ko waxee géej bi gars yi dañ fa bëri woon tellement que mooy loolu. Da ngeen bëri woon foofu. Ñaata personne ngeen jàpp ni moom ngeen war a nekk. Foofu di yàlla bëri na de. Bu fekkee 200 la 200 yëpp day dem. 200 yi 200 yi teg na. 200 kër gi rek lu fa nekk daanaka boo comptee nag war na ëpp 200. Amoon na ay jigéen yu fa nekkoon. Am na ay jigéen yi ëmb. Amoon na tamit ay xale. Amoon na tamit ay kii ni maire. Amoon na ay maire aussi. Am na ay jigéen ñu ëmb am ay maire. Amoon na tamit ay quelque part yu fa nekkoon. Jigéen ñi ëmboon ëmb bu ndaw lañ yoroon wala ëmb bi sori woon na. Non dañoo ëmb nii rek. Mais boo xoolee am na ñi dañoo ëmb.
amul kenn ko xamni yor na lire au lire aussi nekkon ci non non ñen ñi su bëre ay xalé ndaw rek lañu xalé ndaw rek lañu yor ay 5 ans 4 ans yoy non lay nekk yoy lay wara toll ak yeen ak ñen xalé jigen yu xaw mak tuti légui nan lañ leen doon yabé pour ngeen mëna dem ñun fofu nak ñoo nak dañu fekk ci fofu dé parce que ñun fekk buñ fay joggé auto sa place dañu jëlone mais comme den bi man xamna ko ni mais dañ ñoo wër melni ku ñu jëmale yoonu ci yes tourner war ni indi war ni dafa demi tour da fa demi tour manam yeen dañ leena geulemal ci yoon biñ leen jaarale mais man bañ ñëw ba génération foot mais xamé na secteur bi ni xamé nga secteur bi parce que da nga fi ñëw yow fa nga dëkke man keur ma sar keur ma sar nga dëkke ci biir loolu bi nga xamé ni fay ngeen ba paré ñu jëlé leen 50 indi leen ba fi ngeen ñëw tassafi ak ñeneen manam gal gu mag gi nga xamné mom mo leen yobbu mom ngeen fi fekkul wala gal gu mag lañ yoron ak benen gal bu ndaw bañ ñëw buñ ubbé buntu kër gaay dañ doon daw ñu tassaro ci alam ñu neñ dañ dem taxaw tefes té buñ taxaw tefes nit ñi dañ fa bari légui gal ben dañ non 5 gal lañ indi mais ben gal yaalé lañ ko indi légui gal yaalé bu mënu jël nit yoy yëpp té def par 15 di dem nit ñu par 15 personnes pour sager leen ci gal bu mag bi mais ci lool nak da am ño xamantene tout temps dañ jëkënte di def yenn affaire li ñom dañ obligé out ay yatt wala kenn ki papa gazo yoron kenn ki pompa gaz la yoron kenn ki jass ci capitaine yi nga xamni ñoo leen waron yobbu mo man kuma personne sama xaj yow ki nga version sa xaj pompa gaz la yoron mo yoron pompa gaz kenn ki yor yatt ñeneen ay yatt lañ yor ñeneen yor jass lan mo waral pompa gaz bi ak yatt yak jass parce que nit ñi dañ tout temps dañuy broxolo diñ jëkante pour téla dem am telam place légui su ko defé dañ leen di pompe wala ñu door leen pour ñu mëna reculer waaw légui yow waji su xaj yow door ñu bëri dañ anier les non lañ def di yob comme des quelques personnes les quelques personnes yoy non les pour mo meuna dem les dama obligé djel ki bi num tu sax mais moteur bi dindi ndox waaw bi sap bom non la djel ak ki bi racol bi mané sama boy bo andalon na té moteur ak benen bom ni té moteur su ko défé bu lo ñu fi lañuy dess man ma té racol mais bañuy yegg nak boy bi dañ ko door ak yenen boy tam da leen door yi met sax dañ leen door yi met yow bi ngay dem da am ko andalon wala ki nga andalon mom anamo kuma andalon mom ba legui la gisul ba legui gisoko ban information mom lañ jallale ba ñew ba fekk leen fi ak nan lañ leen fi fekke biñ leen fi fekk bo fekk na ngeen départ ba pare wala fekk na ngeen départ agul man bobu non gaay yepp dem client ñu ci bëri dem nañ legui da amat keneen ko indi ay client bu ka renforcer affaire da lool mënu nekk ci gal gi voilà léeg nag te fekk na gaal bi sol na ndox boobu noonu kooku noonu daam ko ma àndal mu ne ma boo fekk da nga fii boo fi boo naree def comme client doo dem da ngay mel ni ko bokk mool te doo mool ma ne ko amul problème léegi si laa jëlee moteur bi jëlee bi ne ànd mool yi ma ne maa ngi nii si laa ne boy boo fi dof la dala fi bàyyi jëlee moteur bi ñu dem mais bu ñu jëlee yëkkatee moteur bi boobu si biir gaal bi lañ ko fekk dóor ko fa lañ ko fekk dóor ko fa lañ ko fekk dóor ko lu tax ñu dóor ko parce que moom daa bëggoon dem te geneen booy tamit dañu groupoon pour yëg te gaal bi daa feesoon delu ndox saa bu feesee gaa yi dañuy sooti gaa yi wàcca te amoon na ñaari maire yu fa nekkoon ak ay xale ñaata sénégalais nga jàpp ni ñoom ñoo fa nekkoon sénégalais moom bëri nañ fi am na tamit yeneen xeet yoo xam ne am nañ fa nationalité moom bëri nañ fi am na gambien am na sénégalais am na guinéen am na sierra leone am na tamit kii ne nu mu tëddati sax côte ivoirien ñooñu ba yaag ñoom yéen a ànd wala fi nga leen fekk non fi laa leen fekk que Marembeng nga leen fekk waaw ñoom ñooñu fa fekk sax ñoom ñoo leen fa fekk ndax bi gendarmerie ak sapeur di ñëw boobu fekk na am ci ñoo xam ni dóor nañ leen ba gaañ leen wala am na ci ñoo xam ni boobu raw nañu non gendarmerie mais bañ duggee si gaal bi waaw fekk ba ma doon as ndox pour génne ko waaw affaire naaj bi di waaje dañëw noonu si la abbé foofu téléphone maanaam kon ci fajar bi si fajar waaw ba ma xamee leen lii mënutul dem si la abbé foofu téléphone ba sonn kenn ma arme téléphone moo woo sapeur yow yaa woo sapeur mu war ma si ma woo ko ba sonn mu war ma si beneen numéro si la ma ne foo leen nekk ma ne ko diggante malika ak lag rose mu ne ma waaw su leen toog foofu ba ay côté ba naaj bi di waaj génn ni si la seene auto gendarmerie bi mais gis ñu marine bi si la balaaj numéro marine bi mu ne moom amul information yooyu gendarmerie ñoo am information yooyu tombe yeneen moo lay ñëw moo yeneen moo lay bañ ñëwee ñoom dañ ne dañuy sëfee nit ñi mais moteur bi lañ soxla ak gasoil bi gaay bañ gaay buñ discuté noonu amoo na ko fa nekkoon moom courtier la boobu fekk na gendarmerie egsi na
gendarmerie moñu fele di sen gaay bobu gendarmerie ñom ñi ngi ñew essé guñu fekk yene mool yi dañu ñewon fo pour xëccoo moteur affaire yi da dañ la niñ jël jigeen yi yobul len wala xalé yobul len ñom ñu ne lool mënu ñuk ñom fokk ñu jël moteur bi yobbu ko ak gasoil gaay yi récupérer yene gasoil yi ak yene moteur yi dem wacc len fa ak gaal yi dem wacc ñu amna keneen ko fa nekkon kok mo doon dawal affaire mais mom da la mu bu bo client mais du client mais ci gaay la bok ci gaay la bok ci gaay la bok parce que mom ba gaay mo li ñewé mom solna ki num toy sax gaal dem na ci ay bouteille essence bu mu fess tek ci benn moteur bu dem bo pa tek gisatu mom ci gaalu yalé bi la ko tek dem ci gaal benen gaal gaal bu mag bi mais yenn mo li waaw amono mo li fa nek ci nek fofu la ko tek yep bu mu fess tepp plonger jaar dem ñoon te ñun ñoo nekkon do won jëna nekkon do won kon fi yeen yi kon yeen ñi leen yobbu won ñepp amut ci kenn ko xamni japp nañ ko non non japp ñu ci kenn to wonale bu sonu me jottuma ci kenn kon instant bi yeen kasse ñi nga xamni yeen yeena programme won pour dem yeen rek yeena fi nek ñun kasse fi nek kon nak mbokk yi mi ngi nonu yaakaar na ni deggandoo na ñoo mbir mi ni mu deme mu nekkon ay ndaw yo xamni comme niñ ko waxe amona ay xalé ak ay mère ak jigéen ñoo xamné ëmbu nañu bëggona dem Barça far yalla ñu daal di téré fi ci kër Marembeng gi nga xamné fi lañ doon départé yalla dogal nak amna ci ñoo xamné jot nañu raw am ci ñoo xamné fi meñ ñi ngi ci gendarmerie bi kon nak loolu moy li nga xamné mom moy situation bi xew fi ci commune bu tiwa won pol ñag ñakrok jërëngën jëf.